wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bouton maanaam tuuti notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partage vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéen laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafi ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci dara say jawhar nafi si waaye boo leen duggee ci kanalu YouTube bi fiñ bind playlist boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boobu duggee rek mboolem luñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafi bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ ci jër dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci maxaaruxi niira nag mu nuyeer sudu rek maayixbul xudus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما عونك يا معين وبك نستعين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وبالله تعالى التوفيق إياك نعبد وإياك نستعين bokki jullit yi bokki taalibe yi dellu seeti nañu bis ni tey ngir jëflante ak yéen ci ni ñuy baaxoo def muy mbirum jàngale bis ni tey nag taalif yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a andi ci anamuk jàngale ko ni ñu koy indee moo di anam gi nga xam ne gi mooy kii ŋàbbu téere di jànge anam gi nga xam ne ku ŋàbbu téereem bëgg a jàng ci lay jànge moom la ñuy bëgg a andi tey ngir jàngale ci taalif yi moo di mawaahibal quddus téere bu ñuy wax mawaahibal quddus te Sanusi defoon ko wesar moom la xaadimu rasul jël way ko tudde ko mawaahibal quddus moo doonoon umul barahin moom la way tudde ko mawaahibal quddus moom la ñuy bëgg def bis ñu tey ci anam goo xam ne gi des ci jànge ngàbbu téere moo di la sax bi nga xamante ni bi yàlla dogal na ñu jàng defaloon leen taalif bu ñuy wax tasawudu sixaar am na yu ca nekkoon yoo xam ne nii dañu ko dencoon ngir di ko nége beneene joojee nag mooy téere bii xam nga ci biir tasawudu sixaar mi ngi wax ak yow banaan la li anna dal kitaaba du taqaddumi ala al kabir al kashifil mumbahami kon téere bi mooy kashiful mumbaham téere bi mooy bi nga xam ne bii la ñu lëmoon ca tasawudu sixaar moom mooy bu mag bi nga xam ne mooy wuññi lañ lëmoon foofu am na ay tomb yoo xam ne nii danañu koy jàngale ci tasawudu sixaar waaye band yi dafa taxoon ba bañ ci tolloo dañ koo bàyyi woon ne la da ngay nekk ba dem ci mawaahibul quddus léegi nag mawaahibul quddus moom mu ñu la doon wax naan la mooy kashiful mumbahim moo nekk nii tey moom la ñu lay bëgg a jàngal téere bi nag lu naqaree xam la yomb naa xam naqari naa xam yomb naa xam ci ku jàng aslëf jàng tasawudu sixaar xam dara ci tawhid ba egsi ci te mu itteel la nga def ci sa xel bu baax a baax nangu cee sonn jafe naa xam ci ku xamul woon dara ci tawhid sam njàng soriwut nga dala ci boole ko
ñàkk jot wala ko coono bi ci war defoo ko ci kooku dana indi ay jafe-jafe ci yow waaye su fekkente ni bi itteel na la te nga jëroon a ëslëf mel ni ki nga jàngoon tasawudu sixaar ba xawoon a yeewu tuuti ci tawxiid jafe gi du demee noonu li mu laaj daal mooy ab coono bu metti ndax tomb ya nga xam ne moom lañ la tëbaloon ci tasawudu sixaar fii moom dafi dut neex a tëbe faaw ñu andi ko daañu seet nag anam guñ ko andee koo xam ne gii dana doy waar lool waaye ñu ñaan rek li nga xam ne moo ci amoon ci ba ko borom taalifee yëkkati ko jox ko ka mu ko jëkk jox ne ko nga demal demal jàngale ji ko te kooku mësu koo gis foofu nettali bu gudd daf fee am su ma ko toppee dafay yeexal mbir mi xanaa rek ñu xam ne ci njàngale lañ nekkuñu ci waxtaan ñu ñaan rek la amoon booba rek amati tey li muy jafe-jafe yàlla def ci tawfiix ci barkeb ki nga xam ne moo ko doon taalif ak jàppandilam bala amoon ca yoon wu jëkk woowu ma leen junj amaat ci kaset yi kon mën nañoo tàmbali boppu téere bi li ma waxoon léegi mooy njalbeen gi way yi fii la tàmbalee léegi ñu tàmbalee jàng way yi ba agsi ci tomb yi bu ñu agsee foo xam ne warees na faa jàng ay tomb danaa taxawal way yi tomb yi ma xamal leen ni leen am na ay kayit yu ñu ko bind tomb ko ci ay tomb yu leer su fa àggee danañu la wax ni nga jël kayit woowa bàyyi téere bi jël kayit wu tiim ko su ko defee band bi dana la jàngal tomb yi ca kayit wa nga ŋàbb ko am kaset bi ku nekk danga amaale kayit wi tomb yi nekk buñ ci liggéey bu ne dana ànd ak aw kayitam su ko defee waxtu wuñ boo waree tiim kayit wi danañu la jox ndigalal nga tiim kayit wi di ci xool ñu di la sa wax la ni ngay jànge tomb yi lu xaw a jafe la nag waaye nga waajal ko rek te bàyyi ko xel boo ci sonne itam yàlla mën naa dogal nga xam ko boo jàppee ni doo ko mën a xam nag wala nga topp jafe gi ba mu ëpp bootu du jàppandi waaye da ngay dogu ci xam ko rek te def ci sa yitte te nangu cee sonn soo ko defee ba tey jafe gi nag jafe na waaye àggut foofu àggul ci mënee su koo xam ndax kii ko doon tomb des ko jàngaloon dong te xamoon na ko ba mën koo tomb kon nga waaj te xam ne lu jafe ngay bëgg a jàng ndax ay tomb nga di ko jàng ci aw kayit boole kooku ab rajo di la ko jàngal kooku neexut deret li ma waxoon léegi rek moo ci nekk xam naa daal ñu dërloo kàttanu yàlla ak tawfeexam ak barkeb ki nga xam ne moo doon def téere bi ba la ci amoon amaat ci am na nag lu ci amoon waaye dafay nettali boobu dafa xajul ci njàngale mi dafa gudd ba dañu koy jël bu ñu àggee ci tase wala jotaay boo xam ne bii laaj na ko rek bu boobaa ku ko soxla des na la mën a nettali xase bi ci amoon kon ma tàmbali mën ngaa jël sa téere te déglu ma sala Mawaahibul Quddus nga tafsir ko bismillah qaala wax na al mbakki yu kadi ko jug mbàkke ahmadu ibnu balla kay sëtu balla murtajiyen di aji yaakaar lutfa karimin ñeewanteg aji tedd jàlla joo xam ni màgg na am na tuuti lu ma lay wax nag moo di fii mu nekk yow mi nga xam ne yaa ngi jàng Mawaahibul Quddus jaadu na ci yow nag ñu sala wenn yoon rek mu doy ci ndax nëg ni war na laa fekk nga jàng tasawudu sixaar al jawhar nafis nahju xada il haaj maxaaliqu niraan ak munawir sudur soog a jàng Mawaahibul Quddus loolu lépp nag ku ko jàng jaadu na ci baat yi ëpp ci téere bi sax nga mën koo firi ba tax na du jar ñu di la sabu gudd band bi di gudd kon bu ma waxee benn yoon rek du ma baamtuwaat benn yoon boobu mooy kii bi ndax dana tësanteeg ay benn woy rek moo lay war a benn baat rek mooy war a am ci bindu yi boo xamut waaye léeg-léeg nga àgg ci bindu boo xam ne sax da nga war a mën a firi lépp comme jàng nga téere yooyu ba noppi lut fa karimin ji nag am na mool bu ko def lut fal karimi bu ci bu def alif ak laam ci karimi ji waaye lut fa karimin la bu fekkee mool bi sëñ Masaar Jaane bind nga yore kooku na nga dindi alif ak laam di nekk ci karimin ji lut fa karimin la xamdan ak cant li man ñeel na ka nga xam ni xadin farat wéetoo na walam yelit te jurul kenn wala laxoote déddi ñeel ko ku fu an ndend axadun kenn maanaam lim la daan wax rek ci bopp téere yi moom la lay waxate
woy wu njëkk bi daf lay xamal ne rek Xaadimu Rasul moo def téere bi ndax ku sant Mbàkke bokk ci askanu Mbàkke tey surtout Balla Aysa te koo xam ne nii ku yaakaar ñeewante ak aji baax joo xam ne ju màgg la kooku li muy jariñ mooy xamal la ne la Xaadimu Rasul rek moo doon def téere bi nam daan defit la defit dafa wax ne mi ngi sant ka nga xam ne nii wéetoon na ak jëkk xadin farat wéetu na bi xaramin ci ak jëkk ka nga xam ne nii wéetoon na ci ak jëkk jurul kenn juru ko daf lay junjaale ci wax ji ni li muy wax mi ngi jëm ci tawxiid wéetal yàlla kooku mooy kan ki may sant ki Xaadimu Rasul di sant mooy kan mooy ki nga xam ne nii ku wéet la ci jëkk nga xam ne teeloon naa wéet ci ba dara amagul te jurul kenn juru ko kookee mooy alxaaliqi aji bind ji alxalqa bindeef yi bil ixtiyaari ci ak tànneefam bi xayri xaajatin ci ludul aajo wala tiraarin du jageen lor maanaam alxaaliqil xalqa bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari maanaam ko yàlla mooy ki nga xam ne moo bind bindeef yi ci coobareem ixtiyaar mooy ci coobareem nga xam ni ñàkk pexe taxut mu bind ko soxla ñu di ko dimbali wala ñu di ko defal dara taxut mu bind ko mu bind leen daf koo def rek dafa seet ba mu neex ko rek mu def ko subhaanahu tudd naa sellam nga rabban muy buur loxo boobu ñeel na ko iraada ak nammeel léegi defe naa du jarati sax ñu di la di tekkeeral ndax bu bareetam jaadu na ci nga war koo mën a xam téere bii moo Masaalikul Jinaan ni ñu koy defee mooy du jar ñuy baamtu ay yoon du jarit ñuy wax di tekkeeral di la nekk ndax war ngaa weesu ñu di la sàngay firi ku jàng ba jàng ñeenti téere war ngaa xam aslëf ci prix ba dootu jar sam jàng di yeexe noonu ndax noonu lañ ko baaxoo jàngalee ci jàngukaay yi kon nag ñu def ko noonu nag subhaanahu tudd naa sellam ga rabban muy buur loxo boobu ñeel na ko iraada ak nameel wa qudratun ak kàttan yëf allu boobu dana def maa araada la mu namm mu ni yàlla moom mu nga xam ne mooy ki bind fii buur la boo xam ne bii am na kàttan am nag nameel lépp lu mu bëgg a def rek dana ko def ci na mu ko neexee ci loolu moo waral ba fa faddala mu gënal al abraara way baaxee bil imaani ci ngëm waxasala te mu wàcc al fujjaara yéefare bil kufraani ci ngoreedi kufru mooy weddi kufraan mooy ngoreedi lañ koy firee mbaa boog moom la ñu ma ko firiloon noonu lañ ma ko waxe woon mu ni ci baaxam googu ak kattanam geeg nameelam gi nga xam ne loo ko neex mu def ko ci la defalee way baax yi ñu nekk ñu gëm yàlla mu def ko nag ci baaxam nga rek ci ngëneelam la yéefar yi itam mu bàyyi leen ñu def ñoo xam ne nii ñu goreedi la ñu te weddi mu defe ko nag ci maandoom nga rek waaye defu ko ci baaxam nga ci maandoom nga la ko defe dafa maandu ci ñoom rek ñu daal di weddi bi mu sante yàlla ba noppi nag mu daal di julli ci yonent bi daal di suma salaatan topp dooli ku xeewal maa salaamin gu ànd ak musal laa yarim goog du dog ala shihaaki kulli mushrikin yàlla nekk ci ngalaabu bépp yéefar mu limin buddi bu ñu yedd mu ni dolli ku xéewal ak dolli ku musal gu yëmul fenn yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy ngalaabu bépp yéefar boo xam ne bi bu ñu yedd la kooku mooy ngalaabu bépp yéefar bi mooy kan ahmada mooy ahmada man ka nga xam ni bu isa yónneef na ko bil quraan ci alquran wa afhama te mu wedam loo al fujjaara yéefar ya bil burhaana ci aw lay maanaam ahmadu mi nga xam ne nii moom lañ yónni jox ko alxuraan mu wedam loo ci yéefar yi ba amatuñu aw lay mooy ki nga xam ne nit mooy seenu ngalaab mooy bant boobu nga xam ni moom la ñuy roof ci gémmiñu am xar wala aw nag bu dee dem tool aw ci yoon wi ñu bañ muy lekk ñax mi ci dugub bi jàmbur yi ci wetu yoon wi ak gerte yi ñi bañ mu di ko lekk dañuy jël ab bant roof ko ci gémmiñ gi takk ci ak buum wékk ko ci bopp bi su ko defee mooy tax du mën a lekk du mën a sàqami su doxee ba tolloo ak aw gub wala mu tolloo ak gooñ du ko mën a fëkk du mën a yàq toolu jàmbur kooku mooy ngalaab li nga xam ne yonent bi bu masaan di wax ak yéefar yi da leen di ŋaaw ba dutuñ mën a waxatee si dutuñu am wenn lay moo tax mu misaale ko ci ngalaab wa alihi ak ñoñom ña wa sahbihi ak saxaabaam ya wal ummati ak xeet wa min kulli muqtadin ci jëpp aji roy li yawmil xummati ba ci bisub njàqare ba maanaam mu def salaatu ak salaamu nag defal ko yonent bi ak saxaaba yi ak ñim ko daan defal rek ak képp ku leen di roy
tàmbalee ko nag ci jamono yi muy ñaane ba ca bis penc ba mu di ko def it nag nga ne ko ba kañ mu ne la maadaama fii sax na zot dalili boroomu tegtal bi tawxiid ci tawxiid yëfooqu di kawe za jahlin boroomuk réer wa za taqlidin ak boroomuk roy maanaam li fekk koo xam ne nii am na tegtal ci tawxiid bu wóor am fu mu sukkandiku mi ngi kawe koo xam ne nii amul tawxiid ku réer la ak koo xam ne nii jëmul fenn bu ñu nee nañ gëm mu gëm bu ñu nee nañ weddi mu weddi nga xam ne fuñ ko fekk rek yóbbaale ko nga xam ne ak ngëmam des ko yóbbaale rek waaye seetantalu seetut ki nga xam ne dafa seet ba teqantal ba xàmmee doog a gëm féeg mi ngi kawee ñaar ñooñu rek nga xam ne ku réer ke ki roy féeg mi ngi leen di kawe rek yàlla na salaatu salaam boobu sax ci yonent bi ak ñim ko daan bokkal. bu baadu gannaaw bu ma sante yàlla ñaanal yonent bi ak waa këram fal uloomu xam-xam afdalu tilaat mooy ngën ji dono wa xayrumaate mooy ngën ji la nga xam ne afaada jariñ na allahu yàlla bihi ci moom abdan ab jaam xam-xam mooy li nga xam ne nii lépp lu waay di donn wala nga di ko fi bàyyee moo ko gën lépp loo xam ne yàlla defal na ko ab jaamit jariñe ko xam-xam a gën loola laakin na ma waaye nag a tawxiidu xam-xamub tawxiid xayru zuxri mooy ngën ji ndaxanteef li shax si ñeel jëmm fil qabri ci bàmmeel wa yawmil xashri ak bisu pang ba xam-xam bi nga xamante ni lépp lu yàlla di jox nit xam-xama ci gën bi xam-xam booloo tam xam-xam béppit xam-xamub tawxiid a ci gën mboolem lu bépp xam-xam boo xam ne bii waaye da koy soxlawoo ci bàmmeel rek di ko soxla bis penc bi rek xam-xamub tawxiid moo gën foofa bis bu dara desul lu dul dugg ci bàmmeel moom la fa tàmbalee jëm ci kanam moom xam-xam bu waaye mën a xam-xamu tawxiid a ko gën foofa wa yawmil xashri ji bu fekkee téere bi sëñ Masaar Jaane bind nga yore wa yawmin nasri la ko def lu ci nekkit nag mën naa am bi ma jàngee woon daal man wa yawmil xashri ci nekk bii nag wa yawmin nasri lañ ci def bu bi sëñ Masaar Jaane amee moom lañ ci def lu ci nekkit dana firi bis penc ba lu tax ma ni la xam-xam yépp tase na xam-xamu tawxiid gën ci bàmmeel ak bis penc ba moo di li àndoon ngir nag moom xam-xamu tawxiid yoo nii dana jariñ dana doy an xayrihi ci budul moom wala yu fiidu te du jariñ ilmun ab xam-xam mos jalan boole seen bi doonihi ci lu dul moom maanaam li tax mu wax la loolu mooy xam-xamu tawxiid boo ko xamoon moom dong it dana doy mën ngaa bañ a xam leneen te soo xamoon xam-xam yépp ba mu jeexit te amoo tawxiid xam-xam yi du la jariñ dara moo tax ba ma ne la xam-xamu tawxiid moo gën bu ci dara desul lu dul dugg bàmmeel nag ak taxaw bis penc bi moom su boobaa le xam-xam yi bari nag tawxiid tey am njariñ foofa ni ki nga xamante ni bu dara desul lu dul soobu ci géej mën a fee am njariñ noonu la xam-xamu tawxiid mel ci xam-xam yi ci bis penc ba ak bàmmeel wala mu yara gisul al akyaas way ñaw ya taalifan aw taalif ataawaw dikk na fii ci tawxiid ke mislima kem taalif wa nga xam ni asbata saxal na ko as sanusi imam sanusi muy umul barahin boroom xam-xam yépp it nag daje nañu maanaam ñu ñaw ñëpp daje nañu ci ni taalif yi nga xam ne ni sanusi def na ko daal ci tawxiid gisuñu daal wu ni leere gisuñu wu ni rafet itam muy umul barahin la téere bu tudd mu wax ni min ajli daa ngir loolu saala la laaj baadu talaba lenn ci taalibe yi nadmi sama woy lahu ñeel ko li kay yanaa la ngir na am matlabahu càkkuteefam mu ni gën a leer gi nga xam ni moom la taalif woowu gën a leer ci bi ko boroom xam-xam yi seetee ñu ci bari daal gis nañu ni taalif woowu moom wenn melu ni lim ci andi daal doy na sëkk te leer na moo waral ba kenn ci taalibe yi ñaan ma jël umul barahin way ko muy maahibul quddus bi tey kooku wax nañu ni bi ma ko sëriñ Mat Lamin di jàngal wax na ni waaja benn salum la boo xam ne siit jaaja la tudd siit jaaja wax na ni moo ñëwoon ci sëriñ bi sàkku mu way umul barahin ni mu woyee yi ci des ni ki lax dara yu ak yeneen yi ci des wax na ni sëriñ bi wax na ko ne ko
bi mu ko sàkkoo ci moom bi mu defee taalif yi ba mu àggee bi mu yónnee di ko woolu ngir jox ko fekk na waa ji faatu dafa faatu ci diggante bi ba tey gisul Mawaahibul Quddus moom Sidy Diagne moom nee na ab saalum la woon mu wax ni ginnaaw boo xamante ni bi kenn ci taalibe yi sàkku na ci man ma woy Umul Barahin muy kooku ma lay wax muy Sidy Diagne moomu foqumtu ma jóg nag musra ande aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu mubtaxiyan di aji sàkku iaanata tawaabi ndimbalal aji jégg la ja maanaam dafa wax ni bi nga xamante ni waa ji sàkk na ko rek laa daal di jóg nag jëm ci fexe taalif nag Mawaahibul Quddus bii di ci sàkku it nag ngërëmal ndimbalal yàlla mi nga xam ne mooy aji jéggale mu defal ma ndimbal ba li may bëgg a def mu àndu wajaani te dikke ma mir rabbi kulli kaw ni ci boroomu mépp mbindeef subhaanahu tudd naa sellam ga li ma dikkal lu mu doon an nay lu am bi xayral aw ni ci ngën ji ndimbal li ma doon sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy aji jéggale ji bi ma ko sàkkoo rek ndimbal daal di may dikke ngën ji ndimbal daal di may dikke xatta nadamtu ba ma woy ko nidaaman muy aw woy jaamian wu di aji boole li kulli xayrin ñeel wépp yiw daafian di aji jañ itam kulla charrin wépp ay ba bi ndimbal loolu ñëwee nag ngën ji ndimbal loolu bi ma dikkalee jóge ci yàlla nag ma daal di woy téere bi mu doon woy woo xam ne boole na yiw yépp jañ na itam ay yépp warub ba ma azida bariwaana bu ma dollee fi mawdiin ci barab chey an dara lam yekku loo xam ne nekkuloon fi nasri ci wesar wa ma def ko nag li yan faa ngir na jëriñ albalid aji gàtt xel léeg-léeg sax ma àgg ci barab foo xam ne fii danaa fa indi loo xam ne nii Sanusi andiwu ko woon loolu jubluwuma ci lenn lu dul bëgg mu amal njëriñ koo xam ne nii rek dese naa yeewu lool sammaytuhu tudde naa ko Mawaahibal Quddusi may aji sell ja Mawaahibal Quddus loolu lay tekki mooy may aji sell ja fii nazmi nasri cheikhina ci woy weesaru sëriñ sunu as Sanusi Mawaahibal Quddus may aji sell ja moom laa tudde téere bi fii nazmi nasri cheikhina Sanusi wallahu yàlla rabbuna kii sunu borom aadana yàlla na musal nu abadan faw min charri cheytaanin ci ayu cheytaane wa xaasidin ak aji iñaan xasada joo xam ne feeñal na kiñaan nga maa ngi ñaan ginnaaw bu ma ko taalife ba noppi maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne nii mooy musle mu musal nu ci ayu cheytaane ak ayu képp koo xam ne nii ku iñaan la te nëbb ko feeñal kiñaan nga jëfandikoo ko nasaluhu dana nu ko ñaan moom yàlla kaw na nidaami nekku sama woy wii junnatan di pakk ani shaayir ci sawara wu ñuy wax saayir wa sabilal janna te yoonu àjjana wa an yakuna ak bu muy nekk moom woy wii di Mawaahibal Quddus xaalisan di aji sell min kulli ma ci lépp la nga xam ni yushinuhu dana ko ñaawal maa ngi ñaan yàlla defal ma woy sell ci lépp lu koy ñaawal wa an ye jurra ak bu muy bijji an niama xéewal loolu it maa ngi koy ñaan ba tey wa an yekku na ak bu muy nekk xayra zaadi di ngeen ji yóbbal lii ñeel ma fil qabri ci bàmmeel wal xashre ak bisu pang ba wa fitnaat yi ak ci wootante ba maa ngi ñaan Mawaahibal Quddus nekk ngeen ji yóbbal ci bàmmeel ak bis penc ba ak bisub njàqare ba ak bisub woote ba wa an yakuna ak bu muy nekk waaqiyan di aji musal li kulli man ñeel képp ka nga xam ni xafida wattu na ko aw fahima wala mu dégg ko mu musal ko nag min kulli fitan ci jëpp fitna maa ngi ñaan itam ci kàttanu yàlla mu defal ma man xaadimu rasul woy wii di Mawaahibal Quddus nekk woy woo xam ne nii képp ku ko mokkal man koo tare wala nga dégg ko xam maanaam liñ ciy wax dugg sa bopp mu fegal la jëpp fitna mu defee ko nag bijaahi ahmada ci darajay ahmada
ash-shafi'i kay aji ràmm al mu'tama ka di ku ñuy sukkandikoo ci moom wal ambiya ak yonent yi wal awliya ak wàllu yi wal ulama ak borom xam-xam yi boobu bunt jeex na loolu mooy tàmbali téere bi léegi sant na yàlla julli ci yonent bi junj la ni la li muy wax ci tawhid la jëm wax la xam-xamu tawhid mooy lan xamal la téere bi doonoon weesar wanam tudd ak ki ko defoon wax la turu ki ko wax naa la turu ki ko sàkkoon ci moom ak la ca xew ñaan ne ñaanam yàlla na ñaan yi nangu kon ñu jàll ci beneen bunt loolu moom mooy njalbeenu téere bi rek maanaam li ma la wax rek mooy li mu nga xam ne moo ko taxoon a jóg moom la lay xamal ak seegul nag ci fi téere bi dale muqaddamatun kooku yàgg nga ko dégg jërul ma la koy wax dellu ci tasawudu sixaar i alam xamal ne xabaaka yàlla na may la allahu yàlla rushdan ak jub wa saatan ak xéewal wala ak yaatal rek kaana nekk na maanaam am na ilaahuna sunu borom yàlla na nga xam ne yàlla am na kaana am na nekk na ci dootu fi jóge mukk ilaahuna sunu borom wala shay'ati di dara maahu di ànd ak moom yàlla na nga xam ne yàlla am na te àndul ak dara bi muy ñëw walaysa min shay'in déet muy tukkee ci dara bàyyi ko wut ci lenn itam wala fii te nekkut ci dara wala fii taxtihi te nekkut ci ron dara wala alayhi te nekkut ci kaw dara mus jëlan boole seen yàlla am na àndul ak dara bi muy ñëw lu dul yàllay kese jógewul ci dara bi muy ñëw itam ndax kon loola da koy mag nekkut ci biir dara itam ndax loola da koy ëmb kon nekkut ci ron dara itam ndax loola da koy tiim kon nekkut ci kaw dara itam ndax day war ca kaw loola loolu féete ko suuf yooyu yëpp da nga koy gëm dara nag moom mooy buñ la nee dara rek mooy lu am lu bët mën a gis wala xel mën koo jàpp wala mu mën koo xalaat dana gën a leere ci kanam falay sa maxluuqan déet muy lu ñu bind yàlla du loo xam ne ni des koo liggéey sàkk ko mu am mu soog a am wala maxsuuran du jàggee ni muy lu ñu gaaw baat boobu am na ñaari prix maxsuuran lu ñu gaaw mooy loo xam ne dañ koo wër pekk ko ba mu daj ni nga xam ne ni la ñu ma ko firile woon mooy maxsuuran sëñ Mat Lamin dafa waxoon ni mooy loo xam ne nii dañ koo gaaw ci jamono maanaam jamono dafa am ju amutoon yàlla ba wéy jenn jamono dikk yàlla nekk ca nekk ba mu yàgg jooju jamono jàll jeneen jamono ñëwaat joo xam ne ji amut yàlla moom gaaw loolu la ma ko firile woon wala maxsuuran déet muy du caagin muy lu ñu gaaw maanaam am jamono ji ñëw amut yàlla jenn ñëw am yàlla jeneen joojowee jeneen ñëwaat amut yàlla nga xam ne ay jamono daf ko séq mu nekk ci june ci digg bi ay jamono wër ko ji ci digg bi rek am yàlla yee ko wër amut yàlla noonu la mu ko firile woon waaye maxsuuran baatu maxsuuran li muy firi rek mooy lu ñu wër pekk ko wër ko wàll ku nekk fu ne ñu féete ko fa kooku ni mu ko waxee woon mel na ni mooy gën a leer ndax comme waxoon na ni nekkut ci biir dara nekkut ci kaw dara nekkut ci ron dara kooku jarut mu naan wala maxsuuran kon maxsuur bi tegtal na ni mu ko firee noonu la walay sa maxmoolan déet muy lu ñu yanu wala maqxuuran du jageen lu ñu not subhaana man tudd naa sellu ka nga xam ni maanaam yàlla du lu ñu bind du lu ñu gaaw maanaam jamono ñëw amul yàlla jeneen ñëw am yàlla jeneen toppaat ci ju amul yàlla jamono yi wër ko mu ne ci digg ba kooku amul doonut loo xam ne itam des koo yanu doonut loo xam ne des koo not ëpp ko doole subhaanahu tudd naa sellam subhaana man tudd naa sellu ka nga xam ne ajasa lottal na xalqan mbindeef dar li lottal mbindeef lan la dar ko ak xamam tudd naa sellu ka nga xam daal mbindeef yépp lott nañu ci xam ko wa shukruhu akuk santam sant ko cant ka ca war itam mbindeef yépp lott nañ ci mënuñu koo sant ba sant ko cant gu war ci moom azza tedd na wa jàllate mu màgg mulkuhu nguram nga lu tax ba yàlla mënee su ko xam mënee su ko fay mënee su ko sant cant ga ca war xanaa is ngir laalahu dedd ñeel ko mislun am kem wala zamaanun du jagee ni jamono wala lahu dedd ñeel ko jinsun aw xeet wala makkaan du jagee ni barab amul am yàlla amulum kem amul jamono joo xam ne da koy jagoo amul aw xeet woo xam ne ni dañ naan yàlla ci xeet sàngam la bokk amul barab boo xam ne bi dañ naan yàlla barab dëkk sàngam la dëkk wala barab sàngam la dëkk fa kulluma lépp la nga xam ne yaxturu dana rot
bil dana root bil baali ci am xel abadan faw fa daaka loolee bi xilaafi fa rabbuna sunu borom bi xilaafi daaka nekk na ci wuuteeg loolee fa rabbuna sunu borom al ahadu bay benn yàlla ma nga xam ne kenn la bi xilaafi daaka nekk na ci wuuteeg loolee lépp loo xam ne am xel mën na ko xalaat napp ko rek mu tafe ci rek xel ma jàpp ko xam ko rek wuute na ak yàlla lépp lu sa xel ne yar ba mu mel nenn ci yow rek ci xalaat wala séen wala dara rek yàlla wuute na ak loola. loolu foofu am na lu ñu fi daan wax moo di yàlla comme am xel mënu koo xam dafay daal di mel ni kon day doon lu nekkut ndax dafay jaadu rek ci lu nekk xel mënu ko xam lu tax nag léegi yàlla xelum doomu aadama mënu koo xam mënut a xam nu mu mel dëgg-dëgg ba noppi te teewu ko nekk kay moo di jëmmi xelum doomu aadama dafa demee ni ki ndab moom xelum doomu aadama ci boppam dafa am loo xam ne su ko xamee dootu ko mën a weesu ñàkk ngaa xam lu weesu loola teewut loolaa am ndax koo xam ne nii weex la ma sa gis ak xonq ak ñuul ak bulo ma sa gis couleur bu wert maanaam meloo wert mosu koo gis mosu koo teg bët dund na lu yàgg gisut lu dul weex ak ñuul ak xonq ak bulo ak mboq buñ ko ne weneen melokaan am na wu bokkut ak yii du ko nangu waaye teewu ko am moom moo ko gisagut su fekkonte ne bii da ngaa jël sa bërigo tey wala sa ndab dem ba ci géej nga di ca duy soo duyee ba ndab li fees rek ak dox dootu ci mën a dolli kooti soo ci bëggee dolliwaat leneen rek day tuur waaye du mën a dugg ci biir ndab li xelum doomu aadama nag noonu la demee soo ci bëggee xam loo xam ne nii attanoo ko day toj ndab li day toj waaye loolu du ca dem su fekkee da ngaa dem ci géej gi ma la waxoon léegi masalan mel ni tey nga dem di tànqi dara di tànq ndox bëgg am loo tànqaale ci géej gi muy aw jën wu ci nekk nga bëgg koo tànqaale wala sa dara rotoon ci nga di ko jukki bëgg mu génn nga jël ndab li soo dugalee ndab li ci biir géej gi bu doyee ba fees bu tasante wut ak la ngay seet ci biir géej gi dugg ca biir ndab la du génn ndoxum kese lay duy rek ba mu fees mu génn su génnee bul ni géej gi kat li ci rotoon nekku ci ndax kon ndab li génne ko déedéet ndab li ci boppam moo mënta duy géej gi lépp ba mu jeex lam ca attan rek la ca jël su ko defee ñàkk gaa génn la nga xam ne ma nga ci biir géej gi nag ndab laa ko xajowut waaye teewut loola moom ma nga fa ni ñëw nu ko daan misaale moo di jéem a xam tomb yi ma la wax léegi ngay jéem a xam ba xam loolu lu tax mu demee noonu mi ngi mel ni ñu ngi koy misaal ci kaw aw sànqaleñ woo xam ni day dox sànqaleñ moom lu am la lu nekk la dana gis dana dégg dana yëg itam soo ko defee lu metti mu yëg ko su jaayee ci naaju tàng yëg ko li muy tuuti tuuti moo ko aw ñay ñoo yem li ñay di soxla dana ko soxla ndax mi ngi dund te am na lu muy dana lekk di soxla lu sedd di soxla di bañ naaju tàng di bañ a dugg ci taal kon ñay da koo ëpp waaye teewul mbindeef la ni ñay léegi nag aw sang lañ dox ba tolloo ko aw ñay tolloo ko wetu tànk bi bëgg koo xool ba xam fu mu yem siggi doon teen ba xam fu ñay yu tàmbaleeg fu mu yem far ñay wa joggi ko noonu kuy jéem a xam yàlla noonu la demee dëgg la sang lañ ñu mënta fexe ba xam fu ñay wi dala ak fu mu yem waaye nag teewut ñay lu am la na guddaay bi am na lim boo xam ne bii soo ko nattoon akub mètre da nga mën ni nangami mètre la man ni itam lii tànk bee la lee ginnaaw gee lee kii bi waaye nag sang lañ ci boppam moom moo mënta xam loola xelum doomu aadama mënta xam yàlla waaye yàlla lu nekk la yii ma la wax nag xelum doomu aadama da koo mën a xam te dafa weesu lu xelum doomu aadama mën a xam moo tax ba doonut lenn ci yii ma la wax waaye da ngay nangu bu wér ni rek lu nekk la yow yaa ko mënta xam waaye teewu ko nekk am na ci boroom xam-xam yi nga xam ni ñuy weddi lañ ñoo xam ne dañ lay wax ne la loolu ñuy wax naan yàlla du lu ñu gaaw tàmbalewut fenn yemul fenn ji day daal di jël ab kaas dëpp ko ne la ki mi ju kaas bii mi ngi nii dalewul fenn yemul fenn waaye loolu bokkut kaas bi dale na jëmmi waxuma la ki mi ju kaas bi wala fi nga ko këpp rëdd fa des waaye jëmmi kaas bi ci boppam képp sax am na fu mu dale am na fu mu yem am na bis boo xam ne bii ci la ñu ko liggéey lam jóge matière ba nga xam ne ci la jóge muy mbell moom jóge am na jamono yu mu saxee kaas bi dana toj dana dem ba seey ba dootu nekk teti kon dale na fenn yem na fenn
waxuma la ak rëdd yi nga xam nag dañuy këpp kaas bi ci suuf rek kaas ba nekk fa marqué fa heure bi nga xamante ni yëkkati nga kaas bi ne ko këpp ci suuf bi nga yëkkatee foofu la kaas bi dale boo faree rëdd wet foofu la rëdd wi dale boo faree rëdd wet foofu la rëdd wi yem loolu moom misaal bu gàtt la boo xam ne bii layu tàppale la rek mu ni fanaj ji naa na nga nu musal yaa xaaliqa seytaane yow mi nga xam ne yaay aji bind seytaane min kay di yi nga musal nu ci am pexeem wasala bil imaane ak rekkiku gëm yàlla na nga nu musal ci pexem seytaane ak rekkiku gëm gu rekkiku bi jaayi ahmada ci barkeb ahmada mu yonent bi maal abraari ànd ak way baax yi salla yàlla na dolli xéewal alayhi wasallama ta mu musal alayhi ci moom albaari aji bind ja wa agrinaa ta nga xiirtal nu bi fi alima ci jëf la nga xam ni tardaahu da nga gërëm ko wa kuf fanaa te nga fegal nu an kullima ci lépp la nga xam ni taabaahu da nga bañ ko boobu bunt foofu la jeexe muy muqaddamatun bi am na nag ab nettali bu am solo bu nekk foofu boo xam ne bii sëriñ Mad Lamin daan na ko nettali ni jamono yi xasida gi doog a génn wala boog ay jamono rek am na lu ci sëriñ bi xewaloon daan ko ci def kaset bi dafa laajut ma wax ko moo tax waaye am na nettali bu nekk foofu bopp képp koo xam ne nii gise nañ ci ak wéet boo ko soxlaa mën naa laa nettali bi waaye dafa am yoo xam ne nii band daf koo laajut moo tax ma gàttale ko noonu ndax lenn lu nekk rek ay teggin daf caa baax waaye am na nettali bu am solo bu am foofu boo xam ne bii képp koo xam ne gisee nga ak man bu la itteelee boo ko soxlaa danaa la ko nettali waaye nag band bi laajut ma di ko wax fii baabun lii bunt la naqulu danañu wax fin siraafina ci sunu soppiku lil maqsadi jëm ci jublu gi wa nabtadi te ni tàmbalee bismi rabbina ci turu sunu borom léegi nag def nañu muqaddamatun leeral nañ lan mooy mawaahibul quddus ak fan la jëm léegi nag téere baa ngi bëgg a tàmbali maanaam mel na ni kon bunt lii bëgg a ñëw ci lay soog a duggee ci umul barahin maanaam la Sanusi defoon moom lay bëgg a leeral bul fàtte ne nag waxoon na la ne la léeg-léeg ma yokk ci dara loo xam ni Sanusi indiwu ko woon waaye bëgg yee ku gàtt xel moo tax ma def ko ci sëriñ bi ku bari teggin la te mën koo tegtalee yaalam xamal bi annama ci niki la nga xam ni jaraa daw na minal xukmi ci àtte fil aqli ci am xel in xasara takku na fii salaasatin ci ñetti yëf lépp loo xam ne ni am xel dana ni yar ci am xel xer mën ko jàpp rek xam ko rek ñetti yëf yi lenn la ci doon ñetti yëf yi daal lu xel mën a xam wala mu mën ko jàpp rek du génn yett yi lenn lay doon ci yett yi mooy yan waxee ñoom wu jóobun mooy lu war mooy waajib maanaa wastixaalatun ak lu jomb wamaa ak la nga xam ni yu arafu def na xam ko bil jawaasi ci ak dagan indal ulama ay fas borom xam-xam yi maanaam lépp loo sa xel jàpp rek benn day doon lu mënta ñàkk wala muy lu mënta am wala mu nekk ci diggante bi yett yooyu daal moom lu xel di jàpp rek lenn la ci doon lu mënta ñàkk lay doon wala lu mënta am wala lu nekk ci diggante bi nga ne ko lu mënta ñàkk mooy lan mu ne la fal waajibu aji war alladi mooy la nga xam ni aba bañ na aqlun am xel salimun mu di aji mucc bañ na adamahu ak ñàkkam lépp loo xam ne ni xel mu dara dalul seet na ko seet daal mënta ñàkk kooku mooy waajib nga ne ko loolu mooy lu mel nan mu ne la ka kaw ni di la arshi ni ki nekk borom arash xadimun di aji jëkk xadim ji amul alif ak laam mool bi ma lay wax ba tey si la arshil qadim la ko def ka kaw ni di la arshi ni ki nekk borom arash xadimun di aji jëkk kawnuhu qadim amul alif ak laam bu ko téere bi nga yor defee dindi ko yàlla nekk koo xam ne daliwul fenn daal kooku xel mu mucc mu ne xam na ni mënta ñàkk kooku mooy waajib wal mustahil maanaam mooy lu jomb maa mooy la nga xam ni wujooduhu ak amam wali ma xameef na ko moom tane an muy aji terewu fii aqli kulli man ci xelum képp ki nga xam ne fahima dégg na mustahil mooy loo xam ne nii képp koo xam ne nii sam xel mucc na ba tey te xam nga dara seet nga ko seet daal mënta nekk nga ne ko loolu mooy lu mel nan mu ne la
ka mooy lu mel ni añ yakkoonu bu mu nekkee fil baraayaa ci bindeef yi zoo xidamin boroomuk jiitu bindeef yi nga xam ne ni yàllaa leen bind am ci koo xam ne ni tàmbalewul fenn kooku mënta nekk que zaami baadi sufahaa yi ni ki def lekk len ni way dese ñi zil waxam ñiy boroom njuumte kon dafa am ñu wax loolu mu ne la loolu nga xam ne lenn ci ñu ñàkk xel ñi wax nañu ko kooku loolu amut am xel mënu koo jàpp maanaam nit ku yàlla sàkk wala lu yàlla sàkk doon lu dalewul fenn kooku mënta nekk ndax waxtu woo ko yàlla sàkkee boobu ci waxtu woo la amee kon am na fu mu dale nga wëlbatiku nag ne léegi dalewul fenn kooku boo ko seetee sa xel du ko mën a jàpp wal jaiz alladi mooy la nga xam ni wujuduhu ak amam istawa yemoona maane ay daamihi ànd ak ñàkkam la daa man fas ka nga xam ne xat xawaa làq na xam-xamub tawxid jaiz daal mooy loo xam ne nii ak amam ak ñàkkam ñooyam kepp lu ci nekk mën naa nekk mën naa am mën naa bañ a am ni ki nga xam ne ni la ko Sanusi waxe nga ne ko loolu mooy lu mel nan mu ne la ka mawti shaxsin mooy lu demee ni ki faatu jëmm aajilan ci lu gaaw a gaaw wa aajilan ak ci lu diggu maanaam nit ki faatu léegi ak mu dundaat téeméeri at wala mu dundaat fukki at ñooyam ci yàlla kepp lu ci nekk mën naa nekk mën naa daal di dee léegi mën naa dundaat ab diir wa kaptidaa yi ak niki ak sosam alwara bindeef yi ku nekkal aaxilaa di xellu yàlla sàkk gi mu sàkk bindeef yi kooku mën naa nekk mën naa bañ a nekk loolu mooy lam la waxoon ca tasawudu sixaar rek summa yajibu topp ñett yooyu mooy yi ma la waxoon léegi ne la lu xel di jàpp rek benn lay doon ci ñett yooyu waajib ak mustahil ak jaayis lu war loo xam ne mënta ñàkk ak loo xam ne ni mënta am ak lu nekk ci diggante bi boobu maanaa jeex na ñu ñëw ci beneen maanaa mu ne summa yajibu topp dana war ala kulli mukallafin ci mépp mukallaf fi shar'i ci yoon laa fil aqli du jagéen cim xel ilmu ma xam la nga xam ne yajibu dana war fii àqihi ci àqam ji subhaanahu tudd naa sellam nga taala kawe na wama ak la nga xam ne yejoosu dana dagan wala si ak la nga xam ne istaxaala jomb na maanaam war na ci mukallaf mu ne nag ci waruk yoon nga xam la war ci àq yàlla ak la ca jomb ak la ca dagan muy la woon ci tasawudu sixaar ba tey rek wa hakada naka noonu irfaanu misli daaka xam kem loolu fii xaq jami rusul ci àqi mboolem yonent yi xat man xat ko fii xeñtoof na ko xat man muy lu war mu wax ni maanaam xam looloo tam li war ci àq yonent yi ak li ci jomb ak li ci mën a am man cee bañ a am kookoot lu war la ni ki mu la ko waxe woon ba tey rek alayhimu yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli ko xewal wasalaamu ak dolli ko musal ma hada feeg mi ngi jubee bihim ci ñoom ibaadahu jaamam ñi rabbu samaa yi boroom asmaan yi feeg yàllaa ngi jubale jaam ñi ci sababu yonent yooyu rek yàlla leen dolli salaatu ak salaamu fahaaka jàppal baadama len la nga xam ni lëxoo ñeel na ko jàll màgg na wa asarta mu tedd mina sifaati ci ay melo waajibun aji war la fii da rajasi ci wi la rajas fahaaka jàppal baadama len la nga xam ne waajibun aji war la lëxoo ñeel ko waajibun ji ngay jëli boole ko lëxoo ji jàll màgg na wa asarta mu tedd mina sifaati ci ay melo fii da rajasi ci wi la rajas léegi déglul ma limal la li nga xam ne dafa war ci àq yàlla waxee ñoom ala tifaaqi ahlil maarifati ci dëppoog boroom xam-xam yépp takkoonu dana nekk fii la adadi ci ab lim ashrina sifatan di ñaar fukki melo muy ishruna waajibaat yañ la waxoon ca tasawdu sixaar ñaar fukki yëf la yoo xam ni dafa war ci àq yàlla ba tey wàcce goo tasawdu sixaar wax ji day gën a leer di gën a gudd rek waaye na nga ko jànge woon foofa rek dañ la ciy dollil dara awaluha njalbeen ga al wujoodu mooy ak am sumal xidamu topp ak jiitu suma baqaa un topp ak des daa imun guddi aji sax lal adamu déet ak ñàkk xaqiqatul baqaaye maanaam am al wujoodu mooy amuk yàlla ga xidamu mooy jiitu ga
kooku jàngoon nga ko ci tasawudu sixaar ba tey baqaa u la lay bëgg firil fii ndax mu gën a leer ci yow xidda mu mooy bañ a dale fenn wujjoodu mooy am moom amul prix xaqiqatul baqaa i dëgg-dëgg yi des salbul adami mooy firi ak ñàkk mooy rekki ñàkk yàlla xaqu koog dana dab lil wujjoodi ñeel bindee fi indal xàkkami fas xàkkam ja maanaam baqaaw mooy safaanub àddam maanaam ak des mooy lu dootul lu fi dootul jógeeti mukk nga xam ne ak ñàkk da cay dañ dootu amateete ak ñàkkati ñàkk gi nga xam ne day am ci bindeef yi maanaam nekk ba mu yàgg nga bañ a nekk loolu ñàkk laa dal ñàkk am ci jëmm kooku mooy baqaaw bañ fay jóge su ma mu xaalafatu topp wuuteem nga nag taala kawe na li kulli xaadisin ñeel jëpp aji sasu faay watul al misaala misaal mi loolu day waxadduhaa piréem xul waxal ne salabul jirmiyati mooy rekkiku jirmiya maanaam mooy ñàkk a doon jirmu mooy luy sakk jaww maanaam loo xam ne ni mën naa sakk dara ci jaww ji kooku mooy jirmu lépp lu bët mën a tege rek wala muy loo xam ne ni maanaam am na jëmm lu néew ak lu mu tuuti rek jirmu la tudd nga xam ne boo ko tegee ci jaww ji rek mu sakk ci dara kooku jirmu la kii loolu boo ko xalaatee bu baax a baax ci sa xel ba mu xóot rek dana dugg sa bopp lépp loo xam ni maanaam amewut melokaanu jirmu rek nekkut jirmu rek ñàkk a nekk jirmu melow jirmu wala aaday jirmu bañ a nekk ci dara rek loola mooy muxaalafatu maa xusoo si ànd ak ay jagleem kasaa naka noonu al irdiya maanaam melo jirmu mooy jëmmi loola am nekk luy sakk jaww irdiya mooy mu mel nen soo demee ba ca kanam dana gën a leer ci yow su ma xiyaamuhu topp doyloom nga nag bi nafsihi ci boppam abadan faaw min baadima bokk na ci lenn la nga xam ne wajaba war na fi àqi samat ci àqi kilifa ga maanaam doyloo boppam bañ a soxlaal kenn dara kooku war na ci àq yàlla ay lu ma ci jublu lam yàkkul nekkul muftaxiran di aji aajowoo ilaa maxalin jëm ci barab wala ilaa maxalin jëm ci jëmm wala ilaa muxassisin du caagee ne aji sàkk assa màgg na wa jàll te mu as ay lu ma ci jublu lam yàkkun nekkul muftaxiran di aji aajowoo ilaa maxalin jëm ci jëmm wala ilaa muxassisin du caagee ni jëm ci aji sàkk assa tedd na wa jàll te mu màgg maanaam yàlla soxlawut jëm ci jëmm ju muy nekk soxlawut itam jëm ci ko koy sàkk wa fussira firéef na al maxallu baatub maxallu bi zaati ci jëmm xunaa fii ci taw it doona makkaanen ci ludul barab inda man fas ka nga xam ne xat fatu naa xellu na maanaam foo gisee ñu ne la maxallu ci téere bi rek muy fànnu taw it rek jëmm lañ ci jublu maxallu li muy firi mooy barab waaye bu fekkee ci luxa la waaye bu fekkente ne ci taw it la nag foo gisee waa boroom xam-xami taw it yi ne la al maxallu rek jëmm lañ ci jublu kaza naka noonu mu xassisun aji sàkk mu xassisun baatu mu xassis xat fasaroo firi nañ ko xunaa fii bi faay leen ci aji sàkk faata biran xalaatal ma ata biroo la ñu xalaat ba mu xassis itam nga xam ne aji jagle la daan firi fii aji sàkk la fi firi moom foo ko gisee moo xasis foo ko gisee rek aji sàkk faayil lañ ci jublu ci fànnu taw it wa minhu bokk na ca waxdaaniyatu ay lu ma jublu ci waxdaaniyatu laalahu déddi ñeel ko fii zaatihi ci jëmmam ja saanin aji ñaareel wala charwa dédd am kem lahu di ñeel ko yàlla kenn la amul am ñaareel ci jëmmam ji amul moroom amu ko fii wasfihi ci meloom ba subhaanahu tudd naa sellam ga wa fi alihi ak ki jëfam ja razaqanaa yàlla na wërsëgal nu al gufra tuuf bi nay li fadlihi ci am ngëneelam la kooku waxoon nañ la ko ci tasawud sixaar maa in lahu fi daati wal wasfi wa fi afalihi saanin wa man saa yastafi mooy yàlla amulum ñaareel ci jëmmam ja ak ca meloom ba ak ki jëfam ja moom la dellu waxaat fii ba tey rek fa haadihi yile melo surtout sifaatin juróom benn melo la wooyeef na ismul ula turu lu jëkk la
turu wu jëkk wa nafsiyatan nafsiyatu ay wattul zalika loolu tomb bu jëkk bi nafsiya la tudd waxiye moom al wujoodu mooy wujoodu su ma xam satun topp juróom atat yooyu dikk nañ mim ba di xaa ci ginnaawam nag salbiyatun salbiya fii maa ci la nga xam ne sabata sax na léegi booy boon nga defaru léegi tey nga dem ci kayit wi jéem a yor tomb yi ndax soo bàyyee ba jàng bunt bi ba mu jeex nga soog a jël tomb yi dana bari ba sa xel du ko mën a jàpp defe naa léegi jël kayit wi jot su ko defee nga jàng ci lenn taxaw foofu ba mokkal loolu soog a tëralaat jàll kon waaw nafsiya mooy tomb bu njëkk bi juróomi tomb yi ci topp mooy salbiya li annaha ngir naka ñoom taslu bu danañu rekki kulla amrin mépp mbir lay seel moom yëllut bir raximi ci aji yërëme ji fadri xamal mën ngaa taxaw foofu bañ a jàll ndax ñaar fukk la woon waaye da ngay war a mokkal tomb yi jëmmi mokkalu tomb yi ci boppam képp sax ëpp bind lay doon waaye comme ab kaset la mën nañu koy boole ak prime yi mën ngaa taxaw foofu jëlal nag léegi kayit wi nga xam ne nii moo ci la tomb yi nekk ci ni ñu la joxe kayit wi mooy am na kayit woo xam ne dañoo bind ci ginnaaw ishrona waajibaat ishrona kayit woowu ñu bind ishrona waajibaat moom ngay jël tàllal ko soo xoolee da nga ci gis nafsiya ñu bind an nafsiya ci kaw an nafsiya jooju dana tolloog ab tomb bu rëy ci peggam ñu def ci an nafsiya boo xoolee ci kayit wi sax li nga ci jëkk a gis mooy al waajibu mu dend ko tomb ñu defaat beneen tomb def ci wetam al mustaxilu defaat beneen tomb def ci al jaisu loolu mooy li ma la waxoon léegi rek kooku moom jàlloon na dañ koy tomb noonu ngir mu gën a leer ci yow waaye doonut lu ñuy kii moom boo ko xesee jàng ba jàll xam nga ko léegi jeex na léegi nag ñu ñëw ci sala tomb yi xoolal bu baax te déglu ndax looy mokkal la dañ la koy sa ngir nga mokkal ko al wujoodu an nafs buñ la nee da nga naan nafsiya ñu ne la luy nafsiya nga ni mooy al wujoodu benn tomb la boo xam ne bii def nañ ci ay numéro ci wet gi benn un rek lañ fa def maanaam benn waaxit lañ fa def ci wet gi mu den rek tomb bi ñu bind fi al wujoodu nafsiya moo tudd al wujoodu maanaam al wujoodu ci boppam moom lañ tuddee nafsiya mooy lim la waxoon ne la fa haadihi sittu sifaatin wa ay ismul ula nafsiyatan zalikaay nafsiya moo al wujoodu ci boppam moo tudd nafsiya bu la neexee nga ne al wujoodu bu la neexee nga ne nafsiya juróom yi ci des nag moo tudd salbiya juróom yi mooy yi nga jàng léegi al salbiyatu al qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wal waxdaaniyatu nii ma la ko waxee ni ngay tiimee kayit wi di ko xool fexe ko mokkal looy mokkal di ko tari la du ceegeen looy xam bàyyi rek la danga koy war a mokkal di ko tari ndax dana am fu ñu la koy laaje foo xam ne fii xam ko fa dana baax lool boo ci eggee lu si di mokkal la waaye du lu ñuy xam noonu rek bàyyi fexe ko mokkal masala ko nga jàng tomb yi as-salbiyatu mooy lan mooy al wujudu wal qidamu waaw al qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wal waxdaaniyatu comme yaa ngi kayit wi mën nga koo tiim jàng ko noonu ni ma la ko waxee rek ne la kii bu la neexee sax ci niñ koy saa ñaare dañuy boole nafsi ak salbiya limandoo ko benn yoon nga xam ne da nga naan rek al wujud wal xiddamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wal waxdaaniyatu booleendoo juróom-benn yëpp noonu lañ ma ko saawoon sax kon léegi mën ngaa tiim kayit wi jànge ko ci di wax al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wal waxdaaniyatu muy juróom-benn benn bu njëkk bi ak benn bu ñaareel bi ak ñeent yi ci topp jàng ko ci kayit wi ba mokk kon su mokkee nga soog a jàll léegi mën ngaa laf téere bi te téye kayit wi fay magnétophone bi jàng loolu ba mokk nga soog a taalaat ma sala yi ci des gannaaw bu ñu la ko firilee kon foofu ab taxawlukaay la fooy bàyyee rajo bi la ak téere bi tiim kayit wi nag léegi fexe ko mokkal waxtu woo xamante ne bii mokk na ba nga mën koo tari nga dellu siwaat ci téere bi kon ñu jàll firil la yeneen yi ci topp
summa lahu summa wajaba topp war na lahu ñeel ko sabu sifaatin juróom benn melo maanaam juróom-ñaari melo tuddaa yooyu def na wooye leen al maani kama asbatat ni ki mu saxe asbatat yooyu saxat nañu kamaalan ak mat am na juróom-ñaari melo yoo xam ne ni moom itam yu ñuy lim la yoo xam ne day saxal ak mat ci àq yàlla ja te xam ko war na ci ab julit bu nekk waxee ñoom ay baaratun ay firiyin lañu bi dooni lab si ci lu dul lënt an sifatin ci aw melo maw joodatin wu di am fi nafsi ci jëmm wa bi maxallin ci jëmm sabatat joj sax na wa aw jabat waral na li saalikal maxall ñeel jooju la jëmm xukman ab àtte xat sabat boobu sax na maanaam daf laa wax ne la ay melokaan la yoo xam nii day nekk ci jëmm jëmm jum nekk itam dana am leneen lum ca waral loo xam ne nii fokk loola xel dana dem ci ni du ca mën a ñàkk moo tax mu ne la maanaam annaha ni ki moom ida xaamat ndem sax na bihi ci moom tusbitu dana saxal axkaaman ay atte lëxoo ñeel ko fanta bihi yeewul ay melokaan la yoo xam ne nii jëmm jum nekk dana ca indiwaat yeneen melokaan yoo xam ne nii nekk gam ci nekk dana waral melokaan yooyee daal di wala ne ca jëmm ja itam jàkkaarloo ak moom waxi ñoom allati mooy ya nga xam ne tudd def na wooyee ko la da siqaati fa sooy maandu ya bil maanawiyati ci maanawiya kama sayaati ni ki mu dikkee kama ne ki nga xam ne sayaati xalset naa dikk yooyu nga xam ne nii yii da koy waral mooy li ñuy wax maanawiya subootu xudratin saxuk xudratu bisaatillaahi ci jëmmi yàlla ja jàll màgg na af xama déggalee na xaadiran maanaam buñ la ne yàlla am na kàttan xamee nga ci ne yàlla aji àttan la fa xis xiyaasal maa la nga xam ne lam yuqal waxee suluk yi ci des yëpp it noonu la demee boo xamante ne bii lii nekk na ci jëmm ji rek day waral jëmm ja nekk nangam ak dégg bu nekkee ci àq yàlla rek yàlla day daal doon kuy dégg su fekkente ni bii yàlla dafa jomb ci moom mu ñàkk dégg rek yàlla day daal di doon ab tëx jëmmi melo yi bu saxee ci jëmm ji rek daf fay waral beneen àtte boo xam ne bii àtte boobu mooy nekk maanawi moom la wax ne la kàttan su jëmmi yàlla ji bu amee kàttan am gi mu am kàttan rek moo waral yàlla daal di nekk aji àttan ba tax na kon maani bi ñu la ko waxee ba noppi maanawi yi itam am na juróom-ñaar yim la waxoon ne la moom la ñuy wooyee maani benn bu ci nekk lam jàkkaarloo la muy jur loolaa tudd maanawi awaluha njaalbeen nga al qudratu mooy qudratu wal iraadatu ak iraadatu wal ilmu ak ilmu wal xayaatu ak xayaatu li méngal al ibaada jaamu yàlla wal samu ak samu wal basaru ak basaru wal kalaamu ak kalaamu juróom-ñaar yooyu mooy juróom-ñaar ya nga jàngoon ci tasawudu sixaar wa baadu gannaaw ba turaamu def na sàkku maanawiyatun maanawiya gannaaw bu juróom-ñaar yooyu jàllee nag muy maani day daal di waral nag maanawiya war a dikk nan la ko sësale doon ci tasawudu sixaar waxiye moom kawnullaahi mooy nekk yàlla gi xaadiran di aji àttan muridan di aji nam aaliman tey aji xam xayan di aji dund samian di aji dégg muridan di aji nam xayan di aji dund samian di aji dégg muridan di aji nam xaadiran muridan aaliman ayan samian moo jàkkaarloo qudratu iradatu ilmu ayatu samu basaru kalaam nga ko nu subhanahu tut naa sellam nga sa basiran di aji gis wa mutakalliman fasal laajal xabiran aji xam xudratu day daal di waral xaadiran iradatu daal di waral muridan ilmu waral aaliman xayaatu waral xayan samu daal di waral samian basaru waral basiran kalaamu waral mutakalliman su kalaamu yàlla doonee kalaamu su kalaamu nekkee ci yàlla rek yàlla day daal di doon mutakalliman maanaam daal soo guddee rek da ngay daal di doon am njool soo gàttee daal di tudd ak ndaama waxudd lim wakonuhu subhanahu basira wa mutakalliman fasal xabira waxaddu qudratin pirim qudratu mooy daayolu qudratu rek la daal dil maarifa fas boroom xam nga
al aalimi kay aji xam al allaamati kay aji xam ba tey rek al baxari kay géej sifatun melo la woo xam ne yumkinu dana jàppande ijaadun ak amal maal iyaadaami ànd ko ñàkkal li kulli mumkinin ñeel mépp mbindeef mi ne la anaame ci mbindeef yi xudratu daal aw melo la woo xam ne nii day melo la woo xam ni ci la yàlla di day jàppandee ci moom yàlla amal dara ak ñàkkal dara bihaa ci moom ala wifxil iradati ci kaw nag mu dëppoo ak iradatu fasa lii lam yaxwihi làq ko siwaa illahuna ndare suñu borom rek xusaa jàppal mën ngaa jàll ba bunt bi jeex su ko defee ñu sàlla maani ak maanawi ndax bu ñu dogee wax ji foofu day dagg te fii du ab taxawlukaay mën ngaa jàll rek bu bunt bi jeexee nga taxaw ma sàlla tombi maani ak maanawi ni ma la tombe saye woon nafsi ak salbi mu ne la xudratu atte la boo xam ne bii bu nekkee ci jëmm ji dafay daal di waral dafay nekk melowoo xam ne nii su ko jëmm ji melowoo day daal di waral mu mën caa defe dara mën caa bàyyee dara bañ koo def ci kaw nag mu ànd ak iraadatu ñu dëpp xudratu foo ko fekk rek dafa lëkkaloo ak iraadatu ndax xudratu ci la yàllay defe la muy def iraadatu ca la koy melale nam mel mu ne la xaddul iraadati pirim iraadatu fa wasfun aw melo la yumkinu wow dana jàppandee tax siisu mumkinin sàkke mbindeef bi ci moom yaa fatinu yow aji xellu ji maanaam iraadatu ci melo la woo xam ni yàlla ci lay defe mbindeef melale ko nen fii baadima ci lenn la nga xam ne yejoo su dana dagan maanaam waxee waaw juróom-benni anam yi nga xam ni yu dagan la te di am ci jëmm ci iraadatu laa ko yàlla di defee xat xaabar si waxee ñoom sittatun juróom-benn lañ xat xaabarat yooyu jàkkaarloo nañ fil itibaar ci xalaat sitta juróom-benn yëf la yoo xam ne nii dañoo jàkkaarloo ak juróom-benn su ci benn amee am na lum jàkkaarloo loo xam ne nii safa loola lum tolloo la loola bañ naa am iraadatu amal na li bàyyi lee waxee ñoom wujjoodun mooy ak am jaayisun guddi aji dagan mustabdala guddi gu ñu wottee min àddamin ci ak ñàkk mu jawasin guddi gu ñu dagalan falta xilaa xellul leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bitoo bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bitoo bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bitoo maanaam tuuti notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partage vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéen laaj maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fiñ bind panéliste yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boobu duggee rek mboolem lu ñu mës a dóoree dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fam yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jër dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci maxaaruxi niira nag mu nuyeer sudu rek maayxabul xuddus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah